Bienvenue dans votre émission Jeunesse Consciente nii nañ leen bu baax ziar leen amaat mbégte dellusiwaat ci rajo Baol Média FM 88.5 ngeen ànd ci ak El Hadji Fall ci rajo Baol Média ngeen di am seen émission Jeunesse Consciente chaque mardi à partir de 12h fii ci studio Baye Modou Diop di nuyu mbooleem koo xamante ni actuellement yaa ngi ñu topp ci 88.5 nii nañ la bu baax ziar la noonu la ñuy nuyoo itam ñi nga xamante ni actuellement ñu ngi ñuy topp suñu ay plateforme lu ci mel ni Facebook BFM International YouTube Baol Média l'officiel nuyu nañ leen bu baax a baax ziar leen den ñaanal jàmm noonu lañ koy sàkkoo ci yéen di jaajëfal di jéem a la Golden Boy moom mi nga xamante ni moo doon def seen émission yor Bawol jaajëfal nañ ko bu baax a baax dellu siwaat nañ seen émission Jeunesse Consciente comme ni ngeen koy amee chaque mardi ñu ñëw waxtaan ak yéen waaye itam ànd ak borom xam-xam saa su nekk rek ñu ci waxtaan ak yéen tey nag ñu ànd ak ki nga xamante ni moo di Moustapha Thiam kenn dootu ko présenté bu nuyoo rek incha allah di ngeen xam kan mooy Moustapha Thiam waaye itam bu ñu waxtaanee di ngeen xam ci yan posture la ñu fas yéene waxtaan ak moom niki tey El Hadji Moustapha ñu ngi lay nuyu baax di la ziar di la dalal ak jàmm ci say émission Jeunesse Consciente waaye itam ci rajo Baol Média FM. waaw Fallou ñu ngi lay fay. waaleykum salaam wa rahmatullah ñoo ngi nuyu mboolem auditeurs yi Baol Média di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf moom Serigne Moustapha Thiam moom la ñu àndal ci seen émission Jeunesse Consciente comme ni nga xamante ni rek noonu ngeen koy amee chaque mardi ngeen ànd ci ak El Hadji Fall ci kàddu gi bu ko defee rek El Hadji Moustapha dañuy daal di ñëw rek ci émission bi ci nu mu gën a yaatoo waxtaane li nga xamante ni moo di ay poñ yu ñu xaatim ngir fas yéene ànd ak moom ci seen émission Jeunesse Consciente nee naa la nag émission Jeunesse Consciente toujours rek lépp lu ñuy waxtaane mooy li nga xamante ni mooy yittey askan wi waaye itam ndaw ñi gën cee mën a gis seen bopp loolu moo waral émission Jeunesse Consciente te saa su nekk rek képp kuñ fendi ca la muy waxtaane dana jëriñ askan bi waaye itam dana jëriñ ndaw ñi nga xamante ni saa su nekk rek ñu ngi inspiré wu pour nekk nit koo xamante ni nit ku conscient la ñuy doon waaye itam nit koo xamante ni dañuy jëriñ seen bopp jëriñ seen vie te loolu rek moo ci daal di am solo El Hadji Moustapha dañ lay bàyyi rek nga présenté wu xam naa jombul ne ñi gars yi lay déglu sax xam nañu kan mooy Moustapha Thiam waaye dañ lay bàyyi rek nga présenté waat ci nu mu gën a yaatoo rek nu mu gën a gaawee rek bu ko defee ñu daal dugg ci li nga xamante ni moom la ñu war a waxtaane waaw Moustapha Thiam day benn dongolo bu nekk fii dëkk Mbàkke juddoo fii yaroo fi jànge fi alxuraan jàng fi xam-xam jàng fi métier mi ñuy wax téer di yëngu ci ay média aussi di def ay waxtaan di fas yéene dundal kàddu buur bi subhaanahu wa taala bi mu wax ne dee leen digle lu baax di tere lu bon sunu sëriñ Sëñ Tuubaa tam ñu dégg ko mu ne dee leen digle lu baax di tere lu bon su ko defee te ngeen di laabire di yee ñi yeewu ñiy nelaw loolu daal mooy sunu métier ci leen fas yéene nekk incha allahu rabbi sunu girub dund daal taxaw ci kaddu yàlla kaddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaddu ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi jaaroon waaye itam lépp lu ñu xam muy jariñ réew mi ci ay njariñ tamit ñu di ci yëngu li fekk ñu ngi dund li fekk noo ngi koy man li fekk suñu borom mi ngi koy nangu waaw loolu daal jërëjëf loolu moom leer na nañ bu ko defee dañuy daal di dugg ci waxtaan wi xam naa waxtaan wi nag tey dana laal poñ yu bari ndax danañu dugg lu ci mel ni ci jamono jafe-jafe courant bi nga xamante ni temps yi secteur yi ñu ci bëri ñu ngi jooy facture yu cher ak compteur yaa ngi saaju xam naa loolu ci la ñuy njëkkee waaye itam dinañ wax ci wàllum mbay ak li nga xamante ni moo di sàmm nga xamante ni ni ki samedi bi ñu génn le président de la république ko doon amal li nga xamante ni moo di journée nationale de l'élevage loolu tamit du ñàkk ñu waxtaan ci wàllum mbay ak sàmm daañu ci waxtaan bu baax a baax daañu waxtaan itam ci li nga xamante ni moo di emploi des jeunes maanaam ndaw ñi ci jamono ji fi ndaw ñu toll loolu itam danañ ca wax ndax jeunesse consciente mënut a ñàkk ñuy waxtaane li nga xamante ni moo di jeunesse bi waaye itam alaaji li itam danañ ci waxtaan muy nga xamante ni xaw na fës lool fan yi ci réew mi muy xaru gi nga xamante ni dañuy faral di gis nit ñi di ko def surtout nag ñenn ci ndaw ñi ñuy gis ñu koy def loolu itam daañ ci waxtaan leneen loo xamante ni damay dégg nga koy faral di wax mu nekk loo xamante ni aussi lu am solo la loolu tamit bëgg naa ñu waxtaan ci mu lu ci jëm ci wàllum armée
professionnels yi. ci ni nga xamante ni noonu la ñu koy doxalee. mu nekk loo xamante ni itam dañ ciy dégg lu bari say kàddu nga ko ciy biral. loolu tamit daañu ci dugg waxtaan ci nu mu gën a yaatoo. pour tënk ko rek lépp lu ñu ci waxtaanee njariñ lañ ciy sàkku ci askan bi ñu am ko ci. dañuy ñëw ci jafe-jafe li nga xamante ni moo di wàllum courant bi. wàllu courant bi waaw courant bi coow li bari na trop. ñii di wax ci compteur yi. ñii di wax ci facture yu cher yi. ñii di wax ci facture yi ñuy dajale ba mu bari ñu dikk rek jàll leen ko. waaw jafe-jafe courant bi. sëñ Moustapha courant bi daal courant bi li ñuy wax moom. xam naa ñi jiite wàllu courant bi dañoo bëgg a def lépp ci machine. waaye nag loo gis waxtaan la war a laaj. ndax léegi dañuy bàyyi duñ la indil facture. bu ko defee boo amee ñaari weer ñetti weer xam nga xaalis bari lay doon. waaw ñu ñëw daal di couper sa compteur man noonu lañ ma def dañoo ñëw rek ñu déclaré ne leen ñun kat andiluñ ñu facture ñu ne waaw compteur bi dafa ruqee. te gisuñu ko daal. waaw te compteur bi fi mu ne am na fi 40 ans. loolu de war nañ ko fi leen ko daan fekk di ko relever mosuñoo am benn retard. ñu ñëw ni ñu compteur bi dafa ruqee ñu génne compteur bi fay ci 50 000. ci buntu kër bi. ndekete bi ñuy wax ne génne leen compteur bi booba ñoom coupé nañ compteur bi bërki démb la fi benn booy ñëw na ma damay jël si compteur bi ma ne ko lu xew mu ne Senelec rayé na compteur bi depuis 3 mois. déedéet waay. waaw ñu jël compteur bi yóbbu. sans avertissement sans sensibilisation. léegi amul waxtaan. léegi bi booy bi demee sama doom bi ñu demee dañ ko ne. seen compteur dafa bloqué. léegi Senelec loolu la ñuy lay. te moom nee na bi mu demee fekk na fa ay nit yu bari yoo xam ne dañu leen wax ne seen compteur dafa bloqué. même problème bi. léegi compteur naka lay defee 40 ans di fonctionner. bon bi ñu fi falee daanaka njiit bu bees bi ak léegi ci lañ commencé naan seen i compteur dafa bloqué. léegi bu ñu seen compteur dafa bloqué dañuy ñëw jël compteur bi yóbbu man am na sama nijaay joo xam ne ñoo jàkkaarloo nee na ma ñaari weer amut facture. ma ne ko boo moytuwul niñ ma def lañ lay def dañuy xëy rek ñëw jël compteur bi yóbbu te bu ñu jëlee compteur bi yóbbu ko. soo demee dañ lay wax da ngay demande mairie def ay demande xeet yooyu après nga delluwaat ci ñoom def demande da ngay fayaat. pour amaat beneen compteur. donc waa cochère yi nga xam ne ñoo fa nekk ñoom tam buñ léeg-léeg buñ ci amee benn yoon dañ lay facturer xaalis bu cher ay 100 000 150 000. donc su ko defee léegi loolu waa Mbàkke yépp dama wax ne war nañ cee taxaw donte ne sax réew mi yépp. jot naa xibaar ci ne réew mi yépp loolu moo fi am. moom kay problème bu yaatu la ci réew mi. waaw mais loolu nag dañ cee war a waxtaan ak askan wi parce que fi ne fàllu jamono dafa metti da ngay xëy di daw dépasse maanaam pour nga am day jafe. te réew mi nee naa la depuis nawet bi commencé jeex man laa commencé jóg pour jaay ci dëkk yi mais foo dem da ngay dellu siwaat sa marchandise day dem nga passé ko boo ñëwee en géro ngay ñëwaati kon réew mi fépp a metti. maanaam ñoom compteur bi day bloqué wu c'est-à-dire compteur bi dañuy dikk fekk compteur bi taxaw am problème wala ñoom dañuy dikk coupé ko dem toogaat ay quelques jours ñëw jël si compteur bi wala compteur bi day taxaw ñoom ñu ñëw daal di déedéet compteur bi du taxaw compteur bi mi ngi joxe courant mi ngi daw di def ay mouvement mi yëpp ñoom ñoo la dul jox facture dañuy toog waaw comme tey ñu ngi ci février duñu la jox facture février. waaw mars duñu la ko jox. waaw après dikk ba avril daal lay boole lépp jox. waaw dañu ñëw sax dañu jekki-jekki rek coupé la yow. maanaam dañuy ñëw parce que compteur bi ko Senelec coupé wër te mën a am courant mais dañ ko coupé carrément ci seeni machine. mais teewul day dox ci kër gi. teewul day dox di la jox courant mi ngi dox ni mu doon doxee parce que compteur amul benn problème bi si ñoom la ñoom ñoo amatul ay emploi yoo xam ne mën naa doy pour ñuy wër di relever. loolu bokk na ci seen kii wala boog ñoo bëgg a def lépp machine. loolu ba tey ñun ñoo bëgg changement. xëy na bañuñu ko ñun ñoo bëggoon changement mais changement bi dafa war a ànd ak waxtaan war a ànd ak yërmande. parce que yaakaar naa ne tey bu ñu ñëwoon ne la compteur bi dañu ko bëgg a changé compteur yu njëkk yi lañ bëgg a jël. andil ñu compteur Woyofal mais loolu dafa war a laaj waxtaan war a laaj it ak jàppale goo xam ne ñoom war nañoo mën a jël compteur bi ñu soxla téye ko. defal la ci compteur boo xamante ne bii Woyofal lay doon. nga comprendre mais dañuy ñëw juqi compteur bi yóbbu. yow sa contrat bi nga defoon day annulé sa garantie bi nga defoon day annulé
sa installation bi nga defoon ba Senelec accordé ko day annulé da ngay demaat léegi topp seen gannaaw di daw durant bi ñu la coupé doo am courant ba ba ñuy ñëwaat. léegi soo demee def demande da ngay fayaat. da ngay fayaat da ngay defaat demande fay encore da ngay dem COJER bu fekkee ne jaaroo COJER moom xëy na loolu moo gën a yomb mais soo jaaree COJER moom bu leen neexee ñëw ñun la sa installation bi baaxut. léegi sa installation bi nga defoon da nga koy ñàkk. bi nga xam ne Senelec moo maanaam moo acté woon contrat bi. contrat bi dafay jékki-jékki rek dagg ko. te léegi li ci gën a doy waar mooy dégg naa waa Touba yi ñoom ñooy ñëw Mbàkke. di coupé waa Mbàkke est-ce que loolu tamit lu normal la est-ce que Senelec bu Touba war nañoo mën a ñëw Mbàkke yilif Mbàkke bi nga xam ne département la mën nañ ne sax Touba ci boppam ci Mbàkke la war a dépendre est-ce que léegi Senelec bu Touba war nañoo ñëw Mbàkke di coupé waa Mbàkke. Senelec bu Touba ñooy jóge Touba ñëw contrôler si bu Mbàkke di coupé waa Mbàkke ak di jël seeni compteur di yóbbu est-ce que loolu lu normal la. pendant ce temps ana bu waa Mbàkke. bu waa Mbàkke ñi ngi fi mais dafa mel ne Touba moo yor favori bi. loolu nag waa Mbàkke toujours dama leen di wax ne leen Mbàkke dafa am ay intellectuel am ay jàngkat am lépp loo xamante ne ab dëkk am na ko. ñu reconnaître ko waruñoo bootu ci kenn. waruñoo nangu tam ñu ñëw du ñu def yenn yi ñu toog di seetaan. effectivement Mbàkke ci boppam lii war nañ cee jóg taxaw ci jàkkaarloo ak Senelec parce que buñ ko defee ñëpp dana metti ndax fi ni jamono toll nii boo naree fayaloo nit ki ay 50 000 ay 60 000. compteur yi fi mu nekk war nañ ko faa mën a fekk di ko relever. li may wax itam askan yu Mbàkke li ma leen di wax mooy képp ku yore compteuru courant bu weer dee dugal weef. soo duggee weef nga def paiement. nga xool sa facture nga fay ko parce que duñu la indil facture te ci loolu la ñuy sukkandiku joggi ci ne danga leen a amel xaalis. léegi nag soo jugee nga fay képp koo gis mu ñëw ne day couper sa compteur nga taxaw ne ko doo ko couper doo ko yóbbu. parce que fu la mooy jaay Dakar. waa Mbàkke ni ñu leen bëgg a def indi fi ko cher muy fayeeku lu cher ñu ne noonu ñu bëgg a couper suñuy courant bëgguñoo dugalaat ci beneen installation bu bees fay yenn xaalis yi loolu waa Mbàkke ñoo war a taxaw bañ ko ba tëdd ca naaj wa. su fekkente ni bi am na ku jiite consommateur yi dafa war a jóg wax. su fekkente ni bi kooku dafa bàyyi dafa war a am ñeneen ñu jóg taxawu niñ taxawoo woon ndoxu Mbàkke ànd soppi ndoxu Mbàkke noonu war nañ koo jóg taxawal ko ci wàllu courant bii parce que lii bu yàggee yow koo xam ni courant bi ci ngay niitoo ci ngay dund ci ngay liggéey ñu ñëw coupé ko te amuloo yow sax loo joxe dépense weeru koor gaa ngi nii di bëgg a ñëw nga xam ne dépense yi day yokku léegi buñ coupé sa courant léegi nooy def ci dëkk bu dëgër bi nga xamante ni bii maanaam dañoo toll ci crise corona jeex na 10 ans yi nga xam ne moom la crise bi def. guerre Ukraine bi ñëw doolee ko ci. léegi ñu réew mi summi mbubb di war a salaat mbubb muy président bi fi nekkoon jóge na fi beneen ñëw na ñoom ñi ngi d'abord ñi ngi installé seen bopp. teluñu kenn. léegi ci biir loolu bu ñu tegee askan wi loo xam ne attanuñ ko problème lay indi te lii may wax nii bu ci waa Mbàkke jógut. dina àgg foo xamante ni fii ñëpp dinañ maanaam yuux dina dar gémmiñ ndax COJER gi yàgg nañ ko wax ñu di ko seetaan di ko bayle fi ñu toll nii léegi liñ bëgg mooy couper compteur yi fi njëkkoon yëpp ñu demaat COJER fay su ko defee ñu am xaalis boo xamante ni bii ci askan wi lañ koy jëlee te fi mu ne askan wi dañoo sonn. jërëjëf 88 la 628 19 05 88 628 19 05 ñi nga xamante ni itam ñoo fare ci li nga xamante ni ñoo di Senelec ñoom it am nañu sañ-sañu. dikk def seen ay leeral éclaircissement parce que da ciy am solo. boo askan di wax di demander dafay soxla ñoom ñi nga xamante ni ñoo ko ngànk itam ñu génn leeral askan bi Baol Média bil na leen seen ay portam ngir képp koo xamante ni rek yaa ngi foofu ci Senelec ngir bëgg a indi ay leeral ci li nga xamante ni moo di ay jafe-jafe ci askan bi ubbil nañ la porte yi ci 88 628 19 05 bu ngeen ñu wooy itam su numéro wala ji numéro bi 77 039 56 63 77
039 56 63 77 039 56 63 ngir bëgg andi ay leeral incha allah daañu leen ubbil porte yi ngir ngeen mën a leeral bu baax ngir askan bi comprendre dëgg-dëgg lan mooy jafe-jafe wu Senelec ba waral ñoom ñuy dund yenn situation yi nga xamante ni ñoom itam xaw na leen a jaaxal lool. te dafay am solo li may faral di wax toujours askan bu ñu amee problème am nañu sañ-sañu questionner mais seen question yi du critiquer mais questionner pour comprendre te loolu moo ci am solo kon bu ko defee ñoom ñi nga xam ñoo war a apporter askan bi ay réponses yu clair et net ubbil nañ leen ay porte pour ñu mën a dikk indi seen ay leeral ci lu ci aju dañuy daal di demaat ci leneen sëñ Moustapha dañuy daal di dem ci leneen waxaat ci li nga xamante ni jamono ji ñu ngi ko doon waxtaane ni kii samedi bi mu lu jëm ci wàllu élevage ku wax sàmm wax bay mu nekk loo xamante ni président de la république ni ki samedi bi doon amal journée nationale de l'élevage di juróom-ñeenteel bi édition boo xamante ni at mu nekk dañ koy taxawee Alaaji Moustapha nan nga jàngatee élevage bu Sénégal maanaam système bi càmmuk Sénégal nan nga ko jàngatee. bon càmmuk Sénégal il faut ñu defaraat àll bi ni mu amee ay tool nit ñiy bay noonu la war a amee ay tool yu ñuy sàmm ñax dañ koy bay est-ce que xam nga ne ñax dañ koy bay ñax dañ ko war a bay wutal ko foo xam ne foofu ñax rek moo fay nekk ndox mii nga xam ne moo ne ci taax yi diggante capital yi Dakar la fa ne ci ndox boo jugee buntu Pikine ba ngay dem daanaka cité boobu cité Faysal la xaw ma ba ngay àgg Grand Yoff la fa ne ci ndox bu ñu ko génne woon rek Sénégal yëpp war nañ ci mën a bay dëkku taax boo romb dafay taaj ci ndoxu taw bu ñu ko wuteeloon aw yoon mu jaar ci àll bi ñu seet nuñ ci war a mën a bayee baykat yi mën nañ ci bay lujum nga xam ne dootu jar ngay waa Touba dootu jar ñuy dem ba Jogo mbaa ñuy dem ba Mboro dëkk yi wër Touba rek war nañ ci mën a bay ñambe carotte ak supame salade ak yooyu yëpp war nañ ko fi mën a bay mais foog ñu am ndox mu neex moo xam ne ndoxum taw lay doon boo xam ne ndox mii di dem Daaru Rahman di yàq ay kër di yàq ay tool tey waroon nañoo mën a fexe ba war cee mën a bay dëkk yi wër Touba waroon nañoo mën a fexe it ba dëkk bu nekk am béréb boo xam ne fa la ñuy sàmmee ñu recenser jur yi nga xam ne sàmmkat bi day xëy sàmmi ba ngoon mu ñibbi këram wala sax ñu defal leen foofu ay néeg fa ñuy sàmmee nga xam ne bu ñu sàmmee ba ngoon ñu tëdd fa donte ne dañuy fay parce que loo gis ci organiser maanaam organiser la laaj nguur gi dafa war a defar àll bi parce que àll bi ñu bari dañ koo ŋëpp te nanguwuñ koo ñëppi nangami hectare ngay gis yoo xam ne foo laal ñun la fii diw moo ko moom lan moo ko moom loo suuf si ñëpp ñoo bokk suuf si ñun doomu aadama yëpp la fi yàlla indi ñoo moom suuf si kenn nit warul moom ay hectare loolu yàgg naa ko wax koo xam ne bayaanoo suuf si da nga koy téye rek pour ne maa ko moom boo fi jógee say doom donn ko di dagg di jaay di def lu leen neex bari na ci léegi dëkk àll yi da ngay dem ci dëkk àll boo xamante ne bii da ngay gis mbedd yu sew ruuj kër yu rëy li may wax nii barki dem maa ngi jóge boori Kaba boo ñëwee ba dëkk bu ñuy wax njooñ la xawma njooñ ak dëkk bu ñuy wax ci fële sama dëkku maam bi yi ñuy wax njongeen foofu sama maam foofu la nekk dama leen ne yéen seen kër yu rëy yi ak seen mbedd yu sew yii ñu ne ma ñi doon natt kër yi ñoo ko def nii ndax ñoom 5000 bi ñu leen ci doon jox lañ bëgg mu gën a bari réew mi dafa bari lu dëng loo xam ne dañ ko war a jubbanti parce que ñooñu seen mbedd yu sew yooyu bu ñu leen bàyyee noonu ak seen kër yu yaatu yooyu ëllëg bu dëkk ba développé un problème leen di indi ndax mbedd moo xam ne ñaari oto mënuñu faa xaj ci dëkk boo xam ne àll bi ne yàngaaral fa nit ñi dëkkee da ngay xool mu yaatu waroon nañu mën am mbedd yu normal mais état bi fi nekkoon dafa bàyyi woon nit ñi ci lu leen neex rek seen bopp parce que dëkk day am règlement effectivement waaw léegi kon àll bi il faut ñu defar ko ñippi ñi ñëpp àll yi ñu jël ko xamal leen ne àll bi réew mi ko moom dañ ko war a defar ku bëgg a bay ñëw bay mais bay dong lañ la fi kiyee parce que jël ay miire bu ëllëgee nga naan fii sama kër maama ak sama tool maama di jaay di dagg di jaay di faj say soxla léegi nit ñi nekk fi maanaam dëkk bi mënu su la bay ndax kër boo ko xasee miire kenn mënatu koo bay fi ne daanaka booy dugg ci dëkk léegi lu mat 3 kilomètres da ngay gis dëkk su tuuti soo xamante ni bi li wër tali bi yépp borom àll li jël nañ ko miire ko loolu la état bi war a xeex mu deñ ab dëkk day amub dëkk am àll
waaye ay kër yuñ miiree rek sës ci dëkk nga xam ne nit lu ne mën na faa làqu. effectivement da ngay daw nangami kilomètre doo mën a gisub àll. ay yuñ miiree rek yoo xamante ne bu tey ba doon dàqub sàcc ay bandi sax mën nañoo dem dëkk fenn. insécurité bi te loolu dara warulu ko lu may état bi bàyyi nit ñi lu leen neex def ci réew mi am réew day am yoon. kon mbay mi suñ bëggee mu développé il faut àll bi ñu defar ko teg ko ci loxo ay intellectuel yoo xamante ni bii bay dong la ñuy liggéeyee jox leen ay matériel yoo xam ne day sophistiqué parce que mbay mi dañ ko war a moderner. mënoo dëkk ci yow nawet ngay bay bu nawet bi jeexee dootoo am dara parce que fi ne nii mbay mi ñu ngi nii man bi avant nawet bi jeex laa laaj sama gars yi nekk Saloum. ñu ne ma ñoom amuñu gerte. may leen dégg naa ñu ne jiw moo baaxul ñu ne ma sama benn waaye ne ma loolu bu ci dóor sa doom ndax ñun jiw wi ñuy jox dañ koy jaay te loolu moom yàgg naa ko xam. fi ne nii boo demee ba ñuy joxe jiw boo demee ci àll bi day mel ne traite bu ndaw ndax kenn ku nekk dañ lay jox saakub ku bay ak ku bayut kuy fay impôt ku ne dañ lay jox saakub gerte dañ koy jaay kepp loolu laa jàpp ne moo tegewut ci yoon. baykat yi ci boppam nee nañ bàyyi jiw wi te leen jox engrais te engrais bi nañ ko jox ñiy bay. ñi bayut ñu yore métier nañ leen lebal xaalis te bañ caa teg intérêt mais mënoo subventionné engrais bi ba pare jox ko ñoo xam ne bayuñu ñu yor ko di ko jaay su boobaa baykat bi war a am engrais di ko am. baykat dañ ko war a ñee ci réew mi suñ bëggee réew mi avancé am réew mënoo di lépp looy dundee da nga koy jëggaani bu ñu fexe woon tey ba pepp yomb. mboq yomb ñebbe yomb bisaab bi dong su bari woon ci dëkk bi sax mën naa yor Sénégal te bisaab soxlawul sa engrais ji rek daanaka bay fi ne paanu benn waar goo laal 3500 wala 5000 te ci àll bi nga koy mën a amee. loolu tey te fu Sénégal nekk soxla na bisaab naka noonu africain bu mënti doon soxla na bisaab kon bisaab rek Sénégal mënoon na cee développé. nga xool tey lu mel ne ñebbe aussi boo demee Kajoor gi dañ koy bay comme ni ñuy bayee boo rombee Njaañ gi rek ba ngay dugg Louga foofu yépp ay tool yi ñebbe ngay gis ni ñuy bayee gerte lañ koy bay. yaa ngi dégg loolu yëpp nag ndoxam taw mi war na koo mën a régler en même temps àll bi war nañ koo mën a defaraat mu nekk beneen àll moderne àll bi war nañ koo defaraat ba état bi téye ko di ko jox ñi nga xam ne ñoom ñoo ciy bay. li ñiy dëkk ñu jox leen ñi dëkk mais kenn nit ku am téeméeri kër kenn nit ku am juróom fukki kër ah loolu moo tax nit ñi mënatuñoo am kër mënatuñoo am fuñ dëkk. ganaar yii ñuy indil nii tey waroon nañoo mën a fexe espace boo xamante ne bii tey ganaar yi dañ leen fay yóbbu. di leen suyal pepp ak yeneen ñuy lekk nga xam ne tey ganaar yi ñuy lekk tey ganaar yu am njariñ lay doon yoo xamante ne bii tey yàpp original lay doon mais yàpp yu ñuy lekk daanaka ay produits yu dong la. parce que ganaaru élevage moom daanaka moom man bu fekkee ne damay jënd man damay wax ne man ganaar moom du ma ko jënd sax far. mais côté boobu noonu. waaw tey bu ñu xoolee ci côté élevage. maanaam Sénégal. ba léegi dañuy am problème mu am autosuffisance ci mouton c'est-à-dire chaque tabaski dañuy jëggaani ay xar yu bari la ñuy jëggaani indi ko pour mën a satisfaire askan bi. te bu ñu xoolee lu ci mel ni korité tey ginaar day nekk loo xamante ni day mujj sax lamb ci réew mi. ndax bari gu muy bari. ndax niñ koy jëggaani. lan nga jàpp ne tey moom la ñu war a mën a def. ba am autosuffisance ci mouton ba bu tabaski jotee ñun duñ jëggaani fenn ay xar. waaw loolu li ñu war a mën a def. mooy càcc gi. la ñu war a taxaw. parce que su fekkee ne loo yar ñu sàcc ko. léeg-léeg ñu jël sa bakkan. wala ñu xori la. nga xam ne daanaka yor fi ak jur moom mooy danger. effectivement te état bi waroon na mën a daal di jël ay mesures immédiatement pour càcc gi arrêté. ñoo xam nag nu ñu koy defee man dama wax ne bu ñu waxoon ne Sénégal bu kenn importé ti maanaam jur bu ko kenn déplacé. nga xam ne tey képp ku ñu gis nga yore jur ci oto dañ la arrêté nangu jur gi. Mbàkke war naa mën a am éleveur yoo xam ne ñoo dëkk Mbàkke ci éleveur loo xam ne dana satisfaire waa Mbàkke. Touba war na ko mën a am dëkk bu ne war naa mën a am loolu parce que léegi li problème mooy nit day sàcc ak jur dem jaayi ko feneen. effectivement am na oto yoo xam ne guddi la ñuy daw. jur rek la ñuy yeb. man dugg naa ci benn oto boo xam ne ay jamono jëm benn dëkk. man maa nga àgg foofu 3 heures du matin bi ma àggee kër gi nga xam ne fi la oto bi gaaree dafa fees dell ak i xar. akuk jur. xam nga loolu wóorul jaarut ci tëli bi sax ci yoonu suuf la jaar ci rang-rang. keroog ñoo ngi jaar bi ñu demee
boo ba weesu ñibi ñoo ngi jaar ci dëkk yooyu daal jëm fële dëkk bi ñuy wax bon fàtte naa tur bi daal mais en tout cas boor yi ci côté diggante Kaolack kii la daal dëkk bu kii la sax mbir ki laan donc keroog bi ñu àggee man yére bi ma sol dafa mujj mel ne lu kii dégg damay dégg mun la jóob di ko wax toujours mooy yoonu mbos woowu yoon woowu panel ngay jàddee booba ngay àgg mbir ki laan mais li may wax rek mooy oto yi daw guddi ak bëccëg war nañ leen di contrôler képp ku yore ak jur dangaa war a wone këyit wu leer ne jur gi yaa ko moom dama wax naa fi ba tàyyi ne jur yi dafa war a am jur dafa war dañoo war bu ak jur juddoo ñu dem déclarer ko maire yi ñu wutal ko këyitu juddu wutal ko piis nga xam ne dañoo war am ay appareils yoo xam ne ñoom ñooy contrôler loolu yàpp wi war nañoo fexe ba boucher yi koy jaay am ay batch nga xam ne ñoom rek ñoo am droit jaay yàpp dibiteri yi war nañoo fexe ba ñu bàyyi rendi ci seeni kii di dem seras di jënd yàpp foofu parce que réew dañu koy réglementé su boobaa ku sàcc yàpp foo koy jaayee ji bu fekkente ni bi yow mënoo koo génnee te it mënoo koo dagg jaay ko aw yàpp parce que boucher rek moo sañ a jaay yàpp te la muy jaay dañu koy tamponné même yàpp yi waroon nañoo mën a fexe ba nga xamante ni bii kuy jënd yàpp da ngay xam ne yàpp wii du fals mais yàpp woo xam ne da ngay ñëw rek fekk nga jënd xamoo yàpp lan la nga jënd yóbbu war nañoo mën a am ñuy jaay yàpp spécial ñoo xam ne ñoom rek ñoo ko sañ a jaay te it ñooñu war nañu am ay contrôle yu ñu leen di contrôler te war na am ay xàmmeekaay yoo xam ne peuple bi dañ xam ne lii yàpp normal la loolu bu amee bu fekkee ne kuy sàcc amoo foo koy jaayee ji di nga noppalu waaw kon bu fekkoonte ni bi Sénégal fexe nañ ba càcc gi arrêté nit ñi mën a yar àll bi dong li fi ne bu fekkoonte ni buñu doon dañuy yar jur alal ji fi ne kenn mënu koo xam parce que yow àll bi xar moo yor wala bëy woo yor mos na ma su ma demee ci àll bi su ma xëyee toog ci kër gi damay bëgg parce que façon rab bu ne da nga koy séen da ngay seen copine yi fii seen naat yi fii seen bàyyi fii seen xar yeeg bëy yeeg mais loolu ñene ca àll ba ñoo ko mën a am te ñooñu am na si ñoo xam ne bu ñu ko amee sàccee ñoo fay jaar jël lépp kon état bi su bëggee réew mi dox fokk sàcc yi ñu seet nu ñu leen di def ba kenn dootu ko tal kenn dootu ko man parce que sàcc day am nday sàcc moo xam ne moo koy gemb xam nañu leen gis na ci dëkk bi naan la kenn du la gis ak loo def dara du ci mujj ak nangam nday sàcc yooyu xam nañu leen ñeneen ñi ci des it maanaam boo sàccee ba pare bu fekkente ne bii tamit moom ëllëg da nga koy romb muy taxawaaluwaat ak itam maanaam may guñu leen may liberté ñuy def li ñuy def parce que li ñuy def am na nuñ ko mën a defee duñ ko mën ndax bu fekkente ni bi jur foo ko yoree ñu taxawal la laaj la noo def ba am jur gi boo amee jur da ngay dem déclarer maire ni sama jur na nga fay ñu wutal ko fii takkal ko fu ñu dajeeg yow yor appareil boo xam ne dana xam ne xar mii bis sàngam la juddu defal nañ ko piis boo demee bay rendi wala kii da ngay dem seras fay ñu annulé numéro boobu alors que nguur gi dana am xaalis parce que nit su boobaa jur gi dañ amal nguur gi njariñ te itam lépp nañ tege ci yoon ginaar yi nga xam ne moom ginaar yi élevage yi tey war nañoo mën a am espace bu yaatu boo xamante ni bii ñoom bàyyi ginaar wax yàgg naa leen ko wax mën nañoo am espace boo xamante ni bii tey fa la ñuy yar ginaar yi li ñuy wax dàq rendi la xaw ma jàpp rendi li ko dalee ci koppi nag naat ak kinaara yooyu liñ ci mën a yar am na ci ñoo xamante ni ay 5 kilos la ñuy peese doon yàpp original mais yàpp wi ñuy lekk daanaka ay comprimé rek la ñuy lekk ak i carton effectivement kon nag mbay kon élevage bi loolu laa ci doon wax waaw mu ngi noonu 88 le 628 19 05 ngeen ànd ak ñun seen émission jeunesse consciente ngeen ànd ak El Hadji Fallou Fall ak Moustapha Thiam ci seen rajo Baol Média FM 88.5 ngeen koy am chaque mardi à partir de 12h dañuy daal descendre ci li nga xamante ni moo di càmm gi. waaw journée nationale de l'élevage. président de la république amal ko. dajale fa ay association ay coopérative ak ay organisation yeneen ak yeneen. est-ce que jàpp nga ne loolu solution la boo xamante ni dana régler problème mu càmm gi. nga dajale fa ñoo xamante ni peut-être ñu ci bari ci ñoom boo leen xool da ngay xam ne du ñu ay vrai sàmmkat. peut-être dañoo jiite ay kuréel wala genre ñu dajale fa est-ce que loolu dana trouver solution boo xamante ni dina tax problème mu càmm gi réglé wu. waaw loolu mën nañ ne xëy na njàlbéen la rek ndax état moom ki nga xam mooy ki amee ay këyit. parce que boo dee sàmm mbaa ngay bay te amu fa nga war a jaar am këyit yi nga war a am. état bu demee bay wax ñi ami këyit lay waxal. effectivement
moo tax damay wax ne ñi nga xam ne ñooy éleveur war nañu fexe ba seen doom yi jàng ñu intégrer leen pour ëllëg ñu nekk éleveur ñiy bay war nañoo fexe ba seen doom yi bay seen doom yi jàng ñu xamal leen ne bay ngeen war a jàng nga xam ne tey boo demee ba cité bay ngay jàng nga xam ne boo amee say diplôme da ngay delluwaat ci dëkk àll ba ànd ak say mbokk yéen ca àll ba ngeen bay parce que yéen a moom suuf si yéen a xam jiw yéen a xam loolu yéen a pratiqué loolu bu fekkonte ni bi dem nañ ba Sénégal tey baykat yi yor bac yor licence éleveurs yi yor licence chauffeurs si yor licence tailleurs yi yor ko kenn ku ne yor ko tey nga xam ne tey ñooñu ngay wax muy ay syndicalistes dañoo yor seeni jur di éleveur ñenn ñi yor seeni atelier di liggéey ñenn ñi yor seeni tool di bay su boobaa ci la mbir mi gën a yomb parce que day xam baykat yi baykat yi dañ koy xam buy dem ñu xam ne ñoom lay laajal luñ ko jox ñu mën cee jot mais tant que ñi ngi yóbbante mooy nii ma def nii ñëw toog ci rajo bi ku ma ne woon demal waxal ma fa it doo ko def man maay jël samay responsabilité ñëw toog jàkkaarloog doomu aadama yi di wax baykat yi bi nañ def noonu nañ fexe ba seen doom yi jàng ñu ne leen chiffre leen bay bu ko defee ñoom bu ñu demee cité jàng suuf jàng jiw jàng bay bu ñu jógee cité delluwaat ca dëkk àll bañ dëkkoon ànd ak seen doomi nijaay ya fa nekk seen doomi bàjjan yee ñu ànd bay ñii éleveur def noonu chauffeur yi def noonu mais nit ki mënoo ko yor di ko financé ba mu xëy doon cadre bàyyee la fa métier ma nga ko yore woon di ko ca joxo say wecc teg sa yëpp dem bëgg takk sol costume karawaatu ñëpp dañoo mën a ne ci ay bureau c'est impossible léegi nguur gi bu jógee pour defar réew mi ñi nekk en tête ñuy am këyit ñoom lay waxal moo tax kon li may wax xale yi li nga wax léegi ci jeunesse bi mooy xale yi nañ yeewu nañu xam ne bu ñu demee Espagne mbaa ñu dem Italie mbaa ñu dem fu ñu mënti dem bay dong lañ fay def ndax tubaab yi ñoo ñu ëpp xam-xam ci fànn yépp te tubaab yi tamit liggéey yi nga xam ne ñoom duñ ko def ñoom dong la ñuy jox te kon nag léegi te condition yañ koy defee mën naa wuute condition ya ñuy defee mën naa wuute buñ toogoon fii mbay ma ñuy wuti fële ñu toog fii jéem koo bay dëkk àll yaa ngi ni foofu dem xale yu góor yi defuñu dara te mënoon nañu bay noor di bay nawet léegi état bi ne defar àll bi recenser nit ñi waxtaan ak ñoom ku nangoo liggéey ñu yóbbu la mais il faut que intellectuel yi jóge ci taax yi dem ci àll bi parce que fi ne waa àll bi fàllu léegi dañuy jóg di dem ci taax yi comme waa àll bi ñoom jàpp nañ ne mburoog bër yeeg mayonnaise yeeg affaire yu neex yooyu ñoom moo leen gundi ba tax ñu jóg ñëw ci taax yi léegi waa taax yi nañ jóg ñoom dem ci àll bi man fi ne nii àll bi rek laay dugg de man fi ne nii bu may jaay ci àll bi la fu gën a àll moo ma gënal ndax xam naa ne foofu développé gut bareegul ay complication tey nit ña fa nekk itam ay nit la ñuy doon yoo xamante ne ñooy gën a néew ay caaxaan ba tey rek dañuy des ci mbay mi waaye ci càmm gi ak mbay mi foofu lañ koy tëjee sax waaw bu ñu jàngatee Sénégal tey mënuñu ne réew mënut a développé te bay ak sàmm bokkuñu ci waaw ndax bay ak sàmm ak napp dañoo bokk ci pôle yi nga xamante ni tey mën naa ne bokk nañ ci facteur de développement ci am réew ci Sénégal léegi bu ñu xoolee bay ak sàmm tey baykat bi day mel ni dañ koy xaw a xeeb sàmmkat bi dañ koy xeeb est-ce que loolu tamit taxul tey ku jàng ba pare sa xel du jàpp ne da ngaa war a nekk baykat mais da nga war a nekk leneen parce que en vrai dire ni ma ko bëgg a waxee mooy day mel ni baykat bi ak sàmmkat bi dañ leen xeeb dañ leen a xeeb lan moo waral te waruñu leen xeeb parce que ñoo yore développement réew mi parce que dañoo wax ne ñi ci kër gi ñi ci naaj bi ñoo leen fi bàyyi effectivement ñene ca naaj wa di bay ñene ca naaj wa di sàmm ñoo bàyyi ñi ci kër gi ñi ci kër gi dañoo war a reconnaître ñene ca naaj wa jàppale leen li leen di jàppale mooy jiw li leen jàppale mooy suuf suñ bayee li leen jàppale ay matériels yoo xam ne dañ koy commandé ñu defar ko mu doon matériels yu baax ñu indi ko baykat war naa mën a bay déqi ca saasa jot gerteem ngooñ ma nekk fee mais baykat day bay ba pare diggante bi muy récolté day mat 3 mois 4 mois nit mën faa jaar sàcc gerte ga nit mën faa jaar lakk gerte ga dégg nañ ko fi ay naaf ñoo xam ne dañuy dem lakk ay naaf nit mën faa jaar akuk juróom mu lekk loolu te sàmmkat bi waroon naa mën a am toolam bu mu sàmmee spécial moom nga xam ne fii lay nekk du dem ci toolu kenn am ñax mu ko doy am ndox ak lépp loolu lu ñuy prévoir la rek baykat bi war a mën a am ay toolam mu wóor ko ni fii sàmm du fi dugg du fi jaar loolu waroon naa mën a nekk su ko defee baykat bi ci moom sax moom mën nay éleveur
parce que moom day amuk jur mën na ko faa yóbbu dina xam nu muy def loolu yëpp lijjanti la laaj effectivement mais foog ñu ñee baykat parce que sénégalais ku ñeewut ndax itam am na sama benn xarit boo xam ne fii la ñëw di jàngale alxuraan mën na ko yow mënu woon dem ca àll ba bay mu ne ma ñun nu ñuy bayee ñun suñu maam ñoo goroon suñu maam yi bi ñu fi jógee seeni doom doon lañ yoroon yow xam nga ne benn góor goo xam ne am na fukki doom lam bayoon moom kenn bu fi jógee fukki doom yee dond ko ana sët yi nu ñuy def lii mooy wax ji léegi nag moo tax may la suuf soo suñu ngëb il faut état bi ñippi ko am réew boo ko bëggee yor am na yoo xam ne doo ci maslaa benn nit bu accaparé ay nangami hectare loolu dafa jaarut yoon benn nit bu am juróom fukki kër loolu dafa jaarut yoon Sénégal ku fi am kër war nañoo mën a fexe ba ñaari kër doy na waaye fu ne nga am fa kër ah am na ñoo xam ne fi ne am nañ lu ma téeméeri kër te téeméeri kër yooyu wóor na leen ni dañ fiy jógee rek bàyyi ko fi mais mënuñ ci dara am na ñoo xam ne sax dañuy jël kër yor ko ba faatu kër ga nekk fa Touba gi gis naa fi kër goo xamante ni bii mi ngi fii ci Daaru Xuddoos boo jugee kër Alaaji Mandiaye Jongu jëm nii tuuti nii ay mbedd kati mbedd ngay dox ñamu jàkkaar loolu gis naa fa xale bu góor boo xam ne fa la juddoo yoroo fa nee na xamuñu borom kër ga te tabax nañ ko ba mu jóg ñu dale ko kenn dëkku fa kenn xamu ko nee nañ ma am na kër goo xamante ni bi dañoo teg fa suuf kenn waxut ñu móol kenn waxut ñu ciment tabax kenn waxut boo demee borom kër ga faatu na bu yàgg li fi nekk ci ay suuf yu mel noonu ci Touba kenn xamul nu mu toll yoo xam ne seeni borom dañuy defee ne ñii seen borom a ngi fekk faatu nañ seenu njaboot mën naa am xamuñu woon sax ne seen parent am na kër ndax da leen ko nëbb wala seeni mbokk ñoom mën nañu bañ a doon sax ay murit mën nañoo bañ a daray Touba mën na leen bañ a intéressé su ko defee suuf si nekk bi di taxawaalu àll bi itam kasaalika noonu rek la demee léeg-léeg nga laal fenn ñu naan la fii suñuy maam ñoo ko moomoon te ay nit ñene ca dëkk ba mën faa nekk mën koo bay mais mënuñu koo bay kon mbay mi li ko gàllankoor mooy suuf si la ñu téye nañu libéré suuf si nit ñi jot ci man cee bay te buñ ci jotee tam ñu xamal leen bay dong ngeen di def nag parce que lu dul loolu ñu dem miire fa naan fii maa ko moom yàgg naa fekk nangam lu ñëpp bokk daal dañoo war a xam ne ñëpp a ko bokk waaw mais waruñoo jël lu ñëpp bokk jox ko ñenn nit ñoo xam ne bariwuñ ñoom ñu yor ko di faj seeni aajo di tabax ak jënd seeni oto loolu moo tax réew mi demul fenn est-ce que dina yomb ñu état bi mën a jàppale dëgg-dëgg baykat yi ak sàmmkat yi ci jamono boo xamante ni ñoom ñaar ñi nga xamante ni kenn mënu cee dem bàyyi moroomam chaque année ñu dégg ci ay coow seen biir coow yu metti yu tar ba ay nit ci ñàkk seen bakkan muy diggante baykat yi ak sàmmkat yi seen coow waaw loolu moom man li ma ci waxoon ren bi nawet bi tàmbali dama ne woon nañu def arrêté baykat yi tamit dama leen ne woon ñoom it nañu gaaw nag parce que àll itam doo ko téye rek naan pare guma nañu gaaw fexe ba man sax damay proposer toujours parce que léegi am na machine yoo xam ne day déqi raado day déqi dajale war nañu mën a am machine yoo xam ne ci tooy bi day tàggale ngooñ mi ak gerte gi ñu daal di jël lépp yóbbu dugub ji war nañ buñ ko góobee rek ñu jël ko yóbbu ko wutal comme sàq moo xam ne ca lañ koy def tëj ko wala ñu jële ko ca àll ba yóbbu ko ca kër ga loolu man lay proposé baykat yi fexee daal teel a jóg ci àll bi nga xam ne tey sàmm bi buy dem bay màng di ñëw day fekk ñoom ñu pare ci àll bi parce que ñoom it dañoo soxla sàmm yi ndax sàmm bi bu ñëwee nag wi wala xar mi bu fi lekkee dana fi neefare loolu engrais lay doon kon dañoo soxla wante nag te itam benn affaire bi moo fi am sàmm yi amaguñ ñax muñ leen di prépareel xëy na ñaxu naturel bi rek moo fi nekkoon day teel a jeex bu ci nag yi jaaree caawa gi ñaari yoon day daal di effacé wu kon il faut que état bi lépp loo gis moom maanaam loo nar a def dañ ko waxtaane moom lu ñu ci mënti doon ci ay waxtaan lay njëkki waaye nag dañ ciy jéem gi mooy faaw ñam ay matériels yu sophistiqué yu ànd ak jamono faaw ñu moderniser mbay mi faaw ñu wut ay boroomi xam-xam yoo xam ne bay dong la ñuy liggéeyee ñii di jóge cité jóge feneen ñooñu nga xam ne dañuy xam suuf xam jiw xam ndox xam lépp suuf maanaam ñooñu ñoo war a mën a jiitu parce que Sëñ Tuubaa dafa wax ne wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal Sëñ Tuubaa daf ne xam-xam ak pratiquer mooy yoonu réussir nit ki mënoo réussir te amuloo xam-xam pratiquer wu léegi nag ñi nga xam ne njàng mii li mu war a jariñ mooy
liggéey bu sax ci dëkk bi. ñu am ay liggéeykat yu jàng am xam-xam Sénégal li ñu bari le mooy ay boromi xam-xam yu yoo xam ne du fas yéene wu ñu faste xant ak morom ja te bëgg a tedd. nit ki soo amee xam-xam dangaa war di nekk di liggéey léeg-léeg ma dajeeg nit mu naa ma yow de xanaa léegi ñawatoo may leen man tey la waalo gën a aay saa yu ngeen ma déggee ci rajo dama bàyyi sama liggéey dem ca rajo ba. parce que ñoom nit ñi moom yaakaar nañ ne boo dee wax ci diine waratoo liggéey yaakaar nañ ne tam boo dee wax ci rajo waratoo liggéey. loolu nag moo yàq réew mi liggéey mooy tax am réew avancé waaw. léegi nii rek laa doon wax ak benn waay léegi sama buntu kër mu ne ma ndax sa mbokk yi nangu nañu liggéey comme yow ma ne ko ñoo ma raw. ma ne ko ñoo ma raw ndax kër gi kërug Baay Faal la dañ lay wulli ba nga mokk. waaw doo amut looy rëy a def amut looy kii def léegi li nga xam ne moo ci am mooy ñun njiit yu ñu am. prévaral nañu ba nga xam ne. ñun rusuñoo def dara rusuñoo liggéey boo xam ne bu dagan la bu manti doon réew mi ñu dëkk nañ fi toog surtout loolu te xam ne buñ demee ci réewi tubaab yi li ñu doon bañ fii lu ko raw la ñuy def foofu te tubaab yi day am lu ca làqu loo xam ne duñu la ko wax ndax tubaab yi boo mënta liir mën ngay liggéey foo xam ne dañu fay bind fii danger la yow mën nga faa liggéey fukki at seen yoon du ci nekk effectivement waaw ndax dañ naan nit ki naka lay mën a ñàkk a jànge maanaam ñoom jàpp nañ ne koo gis rek jàng na sama benn grand Talla Ngoone Seck nee na ma boo dajee ko tubaab di ko laaj sax naa ko fii fan la dalay joxoñ mbind ma rek dem yoonam du fa nekk naan la fii mooy tabla caabeeg fii mooy kër diw ak nangam moom dalay joxoñ lañ bind rek dem yoonam parce que jàpp nañ ne ñoom nit moom wërta mën a ñàkk a jàng mais njàng moomu nag dafa war a ànd akub liggéey waaye njàng mu dem 30 ans te boo amee ay diplôme mënoo dara. boole théorie ak di pratiquer. waaw léegi loolu naka la réew mi avancé. 88 la 628 19 05 88 628 19 05 foofu ngeen di jaar pour mën a ànd ak ñun. xam naa li ñu desee ci waxtu dafa bëriwul moo tax dañuy njëkkante ak poñ yi ñu dese nañ ñaar. dañuy daal di ñëw foofu nga tolloon fi la ñuy wàcc rek dugg ci li nga xamante ni moo di emploi des jeunes. ci jamono bi ñu toll nii Sénégal. ak jeunesse bi ñu ci bari ñu ngi naan liggéey amul Sénégal ñu naan jeunesse bi nangu ñoo liggéey y'a d'autres yoo xamante ni tamit am na ay gis-gis yu wuute ñi dañoo jàpp ne réew mi moom liggéey ñii jàpp ne jeunesse bi dañoo nanguta liggéey ban lecture nga am ci contexte boobu nga bi ñu toll nga xamante ni Sénégal fi mu toll nii moom metti na mettit bi moom foo ko takk romb na ko waaw ndaw ñaa ngi wut liggéey ñi ne amuñu ñi ne ndaw ñi dañoo nanguta liggéey lan nga jàngat foofu non liggéey am na mais xale yi ñoo nanguutu la liggéey xale yi léegi ñi ci àll bi sax ñoo tane ndax ñoom bu tooyee danañ dem ànd ak seen papa yi bay mais ñi ne ci taax yi moom jàpp nañu waruñoo defal seen parents yi dara koo ci ne kaa mi yónni la sax nga gis kanam ngay bañ a ñañ football daal lañ def muy wax ji ak connecté wu football am na xaalis de waaw léegi xale yu bari loolu la ñuy def ñenn ñi ngi ci sareet yi di dawal ñenn ñi ngi ci jakarta yi di dawal état bi nag moo war a jóg xam ne léegi moderne dafa xew mondialisation dafa xew sa doom ji nga yar ci kër gi di ko yar li koy yàq ci biir kër gi la ne muy télévision bi ak appareil téléphone bi ak acteurs yi nga xam ne xaalis rek lañ bëgg nit ñi di seetaan ñuy joxe ay idées yoo xamante ni bii ñoom nañ ci am xaalis rek mais ñi ngi yàq doomi jàmbur yi ak ñi nga xam ne dañuy tuddoo diine te dunduñu diine di dundee doomi jàmbur yi ànd ak ñoom ñuy def lu leen neex duñ jaamu yàlla di jëfandikoo sineebar ba pare lu ñu liggéey jox leen ko ñooñu tamit ñoo bari ci réew mi léegi nag état bi foog mu jug ci xale yi mooy xale da ngay jàng di liggéey loolu bu ko defee buñ demee ba ci kanam dinañ am génération bu baax mais génération bi ma gis nii buñ bàyyee nii ba ci kanam ba xale yi doon ay mag réew mi dana gën a metti mais lan mooy problème bi parents yi dañoo yarul wala parents yi ñoo ngi yar mais liy yàq parents yi ñoo ngi yar mais liy yàq daf leen a ëpp doole ndax parent bi waroon di yar lam waroon a def ci doom ji da ko affecté télé ba affecté ko appareil ba mu jënd ak wifi ba mu jënd léegi lay yar ma nga foofa parent bi amatul doole ci xale bi te it xale bi day daal di gis àdduna xam lu baayam xamut surtout loolu xam lu maamam xamut man loo xam ne itam ne xale yi boo xoolee fi ne fit wi ñu am xale yu njëkk yi amuñu ko woon
léegi xale yi li ñu bëgg a def dañuy jóg def ko xamuñu bàyyee ngi nii xamuñu yaayee ngi nii xanaa buñ la ñëwee daal boo yore xaalis moom mën nañ laa jox cër moom loolu duñu def waaye boo fekkente ni bi sa poche diisut moom yàq day mel ni ay morom ngeen boo amul sax conscience ak gëm yàlla dëgg sax da ngay xeex ak ñoom ci loolu ngay dëkk te boo leen dóoree dañuy fayu koo ci dóor day fayu koo ci saaga day fayu koo ci wax lu ko naqari day taxaw delloo la ko loolu moom maa ngi koy xamal bépp mag boo xamante ni fi ne mag bu amee sutura moo ko may boppam man nag du ma yor gone ba mu doon magum jëmm ma di ko rey mbaa mu di ma rey loolu moom dinaa ci daw lu ma man comme que daal jaar naa fi ma war a jaar ak yow fexe naa nga jàng alxuraan fexe naa nga jàng franco arabe boole naa la ak samay nit yu baax lu ma xam maa ngi bu ñuy añ maa ngi waxtaan bu ñuy reer maa ngi waxtaan pour bëgg rek def ci yow léegi su fekkente ne da ngaa tànn sa yoonu bopp kooku moom wax dëgg yàlla am damay jël aaya bi yonent bi yàlla waxoon ne aleykum anfusakum laa yadrukum man dalla iza htadaytum waaye nag ilallahi marji'ukum jami'an ne leen seen bopp doy saa bu yàqute gi tasaaroo ba kenn ku nekk doyloo xelum boppam kenn déglootul kenn seen bopp na leen doy yéen te ngeen xam ne réer ga ñëw ña réer du leen wàññi dara. mu mel ni tamit jàng métier daa mel ne dafa xaw a raar léegi ci réew mi. mooy li ma wax rek. jàng métier moomu li tax mu mën a dox mooy état bi mooy naan damay laaj diplôme métier xale bi su jàngee école dafa war a jàngi métier. xale bi day am fête 15 jours am fête 10 jours xale bi day am samedi ak dimanche xale bi daa war di jam di seet métier ma mu bëgg mu déclaré ko ñu orienté ko foofu muy dem ci borom métier ma di fa jàng borom métier moom bu ko wutalee certificat de travail moo xam 6 ca nekk wala 4 wala lu ca mënti doon état bi joggi ci loolu xale boobu tey bu demee bay présenté bac mu présenté tey diplôme métier boobu muy 4 chambres de métier su ko defee ñu mën ko ca defal entreprise boo xam ne bu ëllëgee état bi buy joxee liggéey ñu jox ko ci liggéey yooyu mu liggéey. effectivement loolu état moo ko man mais parents yi lott nañ ci loolu parce que nee naa la parents yi xale yi dañu leen di dépassé fi mu ne xale yi fi mu toll nii dépassé nañ parents yi am na parent boo xam ne daa ne ci kër gi joxe dépasse donc dama ko dikk waaye xale bi dépassé na ko ndax xale bi mi ngi gis ñoo xamante ni bii ñooñu la gën a ñee muy tubaab yi. mi ngi gis ñeneen acteurs yoo xam ne ñeneen ay personnalité nii ci réew mi ñoo xam ne ñooñu la teg par soc état bi nag mooy jël ay mesures ne xale bi fii lay jaar parce que état bi moo indil xale bi fukki droit ak ñaar xaw ma. effectivement kon nag moom war na leen teg ci droit. droit de l'enfant. mais su leen bàyyee nii rek. ñu naan xale yi léegi yar bi mi ngi ci internet bi yar bi mi ngi ci média yi yar bi mi ngi ci acteurs yi yar bi mi ngi ci borom xam-xam yi wax ñu leen di déglu foofu la yar bi. transféré wu dem foofu waaw léegi nag kon métier mi suñ ko bëggee ci faw état bi moom moo ciy dikk ne xale yi lii ngeen di def moo xam armée lañ koy tudde moo xam luñ ko mën a jàppee loo xamante ne bii xale bi dina ca jaar def formation jàng am xam-xam jàng liggéey mën a pratiquer def sport bu ko defee xolam mën a ubbeeku mu am condition pour liggéey su paree nag ñu indil ko ay marché jox ko marché yi encadré ko jox ko xaalis wutal ko sax ay passage maanaam tey borom métier bu nekk tey mën naa yor nangami élèves yoo xam ne bu ñu jàngiwul ñëw ci atelier ba di kii mais fi mu ne nii xale yi même bu ñu ñëwee di jàng ci yow métier sax duñu la respecté parce que lu tax mooy jàpp nañ ne yow ku doyee di nga ku ñàkk fayda nga. bari na ci de. mais su leen wóoree ne buñ la respecté ba nga defaral leen tey certificat de métier. tey certificat de métier boobu mën nañ ci am xaalis. mais dañ ko respecté ndax bac baa ngi nii bu ne nii bu mu di jotee wala iner rek boo génnee nangami xale ñoo lay romb. kenn du tardé. dañuy jógee Touba dugg ci Mbàkke Touba yi gis nga nit ñi mel. kon état moo mën a defar réew mi ci fànn yu baree bari du question ay parents yi dañoo démissionné ak yooyu jamono moo dox ba àgg foo xam ne. léegi nit ki day am feneen fu muy déggee di am feneen fu muy gisee xale mi ngi ci kër gi nga toog ak moom ak yaayam ak baayam mu takk kaskam yore appareil. la muy xool da nga koo xam léegi foog mu am lu ko conditionné loo xam ne moo naan ku ci fii ngay jaar te kooku état moo ko man mën a am lii. su fi jaarut état mën koo jël moom teg ko ci yoon. mais bu ñu bàyyee xale yi nii rek bañ xale yi màgg nii fii ak fukki at ak juróom wala ñaar fukki at. réew mi du dem fenn parce que xale yi nangu ñoo liggéey. te bëgg nañoo tedd
nanguwuñ dara lu metti surtout loolu. waaw. 88 628 19 05 88 la 628 19 05 foofu ngeen di jaar. dañuy ñëw ci beneen poñ bala ñu ci ba tey buñ ca génnee rek daal di ñëw ci ba nga xam moom lañ koy tëjee. poñ bi sax mën nañ koo boole ci ndaw ñi ba tey. nan nga jàngatee ndawu département bi ci jamono bii nga xamante ni boo génnee rek du ñàkk nga gis ay xale yu ndaw di 15 ak di utiliser yenn yi. nan nga jàngate loolu ak loolu ban responsabilité la ci état am mais surtout parents yi parce que place publique yi ñuy nekk di utiliser yenn yi. waaw loolu moom bokk na ci mas naa ko woote fii di ko wax benn rapport keroog. ma ne ko yéen rapport yi xale yi dañ leen di dund. di leen déglu. te xale yu ci bari léegi dañuy jëfandikoo sinébar. xale yu ci bari respecté wu seen i waajur. xale yu ci bari amuluñ sax seen bopp njariñ. bay amal seen i waajur njariñ surtout loolu. waaw loolu artistes yi dañ cee am ay part de responsabilité yu garaaw. defe naa sax bu dul yow it di keneen keroog sax bi ma paree teg na fi ay way yu am solo yu rapport yi def loolu. xam naa kab wala donc kilifa diine yi itam. comme ni ma la ko waxee. dafa am ay ñoo xam ne dañuy tuddoo kilifa diine. mais daanaka boo xoolee tey xale yu bari ñoom ñoo leen gérer. te da ngay dégg ñu ci baree bari dañuy jëfandikoo sinébar ñoom sax am na si ñoo xam ne sax xam nañ ko. kon ñooñ tam joué nañ ci ay rôle yu bari ci loolu. léegi nag li nga xam ne moo mën a am mooy yaakaar naa gone buy ñëw ci yow. war nga ko laaj way juróom. effectivement. waaye jël doomi jàmbur joo xam ne majeur gu xale bu ndaw la wala majeur na sax nga jël ko yor ko. muy ñëw di fa dajeeg ñoo xamante ni bi xëy na ñoom ci loolu foofu lay jóge. loolu tamit lu ci am solo la. xëy na nag du kilifa diine yépp mais am na ci ñoo xam ne ñoom ñuy tuddoo kilifa diine. nga xam ne actuellement fi mu toll nii ñoom la xale yi gën a gëm. en tout cas xale yi leen gëm moom ñu ngi ci loolu. ñoom sax xam nañ ko. boo seetaanee seen i vidéo ak seen i waxtaan da ngay dégg ñu di ko tudd. léegi nag kon dégg naa la itam nga wax léegi xaru gi ak yooyu demee noonu. yooyu yëpp li ko waral mooy dañoo jàngalee tut yàlla. jàngalewuñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay yeneen i mbir la ñuy jël teg ko. yoo xam ne moo gën a yomb. fi ne xale yi ñu ci bari ay rasta lañ. te rasta ku ne xam na ne moom mooy diine bi nga xamante ni bi moom la jamaïque yi gëm. ak ñenn ci ñi nga xamante ni bii dañoo sànku dañoo réer ndax mooy gëm lépp rek maanaam lépp rek ngay boole. waaw buñu ne lislaam nga ne baax na buñu ne leneen nga ne lépp ci yàlla maanaam def lépp yàlla. lu ñuy wax maanaam façon diine ji daal la ñu war a seetaat bu baax a baax a baax. parce que loolu yëpp mi ngi jaare ci diine. ndax nit bu nekkee ci diine ba pare di jëfandikoo sinébar ba pare itam mu yaakaar ne loolu maanaam mën na koo jariñ. loolu mooy li tasaaroo ci réew mi léegi nag loolu il faut que nag état moom moo ciy jóg. xale yi fu ñu nekk ñu fekk leen fa di xam lu ñuy jëfandikoo ku ci jaar fudut yoon ñu teg la ci yoon parce que parents yi moom lottu nañ ci loolu. xaru gi tam li ko gën a waral mooy ñàkk gëm yàlla parce que ab jullit problème bu manti am. su fekkee ne gëm na yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëm bis penc. du xaru mukk ndax yonent bi tegal na ko fi loo xam ne mooy dalal xelam. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ki bu amee ñeenti weer ci biiru yaayam ci la ko yàlla y bindal wërsëgam yépp kon su fekkente ni bi xam na ne wërsëgam dana ci jot fi mu ko war a jotee ni mu ko war a jotee kon problème bu mënti am yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na problème boo mënti am boo saxoo baat yi da nga ci génn muy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin baat yi may wax nii problème boo mën a am ci àdduna lu mu dangereux del wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin da nga génn ci problème boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran ci boobu sax nee na ku ragal yàlla problème boo dugg da nga ci génn wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala allah fa huwa hasbuhu inna allaha baligh amru qad ja'ala allah li kulli shay'in qadara loolu ko xam ne ku ragal yàlla problème boo dugg da nga ci génn léegi li ngay jéem a def mooy ragal yàlla mais xale boo xam ne doo julli woor koor gi sax boo muy tuut boo génnee seen kër doo woor doo jikkar doo ñaan maanaam sa digganteeg yàlla daal dara doxu fi topp àdduna rek ba pare topp sa bakkan
waaw bu dee ne góor nga bu la neexee ànd ak jigéen joo takku bu dee ne jigéen bu la neexee ànd ak góor goo xam ne takku la doo tudd yàlla te doomu aadama fu mu toll mi ngi ànd ak jinne ndax kenn ku nekk yàlla boole na la ak benn jinne te jinne boobu day am jabar mbaa mu ami mbokk kon mën nañ ne fii suñu studio bi rek li fi ne ci jinne mën naa am xaw ma nu mu toll ndax say jinne ak samay jinne yi ma doom mi duggoon ak kenn xamul te yow da ngay yaakaar ne yow rek yaa fi nekk effectivement te doomu aadama bu fekkee du jaamu yàlla yàlla da koy jinne bi nga ko booleel la koy bàyyeel mooy ku defut yàlla sa kilifa seytaane mooy nekk sa kilifa effectivement kon xale yi loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk kilifa lañu amut kilifa nag mooy yàlla innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un yàlla nee na man may première kilifa gi geneen kilifa gi ma leen affecté mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ngeen war a roy laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ñun ñëpp buñ defoon direct rek roy yonent bi wute yi du bari waaye kenn ku nekk am nga sa foo laq sa waay buñu la nee lii nga ne lii buñu la nee laa nga ne la lee léegi loolu mooy problème bi mooy jeunesse bi il faut xaru gi li tax mu bari mooy gëm yàlla moo néew ñàkk sëy gi li tax mu bari mooy gëm yàlla moo néew ragal yàlla moo néew boo gëmee yàlla ragal yàlla di nga wékku ci buum boo dee jigéen a di nga wuti jëkkër boo dee góor a di nga wuti jabar célibataire gu metti gii dara waralu ko lu may portable yi nga xam ne nit ki mën na ci am bànneex ak itam boo jugee comme yow gëmu charia teggil nañ la charia teg fële saa yu la neexee kay koo xamante ni bii kay dundloo charia mais loo neex def effectivement charia mooy tënk nit ki ne ko lii moo dagan lii moo araam mu gëm ne bu defee lii am ci yool àdduna ak àllaaxira bu defee lii am ci bàkkaar mais su fekkente ni charia boobu jël nañ ko teg fële ne la yow lu la neex def loolu mooy li bari. loolu mooy li bari. jërëjëf. dégg naa tam nga wax ci wàllu armeel yi. foofu lañ doon ñëw sax moom lañ ko bëgg a tëjee. waaw armeel yi moom buñ ci teelut a jóg. moom day daal di fees ndax wax dëgg yàlla ñun waa Mbàkke moom am nañ armeel yu ne yàng nag. yaatu lool waaye li problème bi mooy jàpp place bi. jàpp place comme waaw da ngay gis ku dem. am na sax armeel yu ñu ma wax ne moom dañ koy jaay boo yoree sa xaalis boo demee. ñu jaay la nangami mètre nga miire. xaar ko de. waaw léegi armeel yi lu mu yaatu bu fekkente ni def nañ ko ni ñu def suuf sii léegi armeel yi dañuy jékki-jékki ne fees na fekk feesut dañ ko jàpp ay place. maanaam dañuy jàpp place. waaw nit ñi ñëw war a denc ñu ne fees na parce que. di te fekk feesul daam ñu fa jàpp. parce que ki la jaay place bi ci armeel yi ne la ne. bu mu néew ñëwee comme moo jaay place bi lekk ci xaalis comme li ma la waxoon ci kër yi léegi rek. armeel yi dañuy lekk xaalis. waaw kenn daa sañ a jaay armeel yi yoo fi dem kenn suñu faa jaay dara lu ko nekk ci armeel yi di ko garder. waaw moo ko xam de. kooku moo sañ a jaay place lekk xaalis ba léegi kam ko jaay moom mën na sax wax dëgg yàlla am toog nangami at du am ko faatule. waaw léegi tamit maanaam loolu mu miire noonu pour famille ak kiyam mur boobu day jël. mur boobu day jël place day jël espace kay. léegi la mur itam buñ fa dencut bañ jekki-jekki ne armeel yi fees na suñu armeel yu njëkk yi tey nii yi nekk Touba nii mais am na bërëb yu bari yoo xamante ni bii kenn nit lañ fa denc wala ñaar nit ñu tabax 4 mètres wërale ko wala ñu tabax 2 mètres 3 mètres loolu lañ war a jóg man jàpp naa ne armeel yi waroon nañu mën a def benn alignement boo xam ne dañuy wax ne fii xale yu ndaw yi wala bokk ñi par métrage par exemple ku gudde 1 mètre fii lañ koy denc ku gudde 2 mètres fii lañ koy denc comme am nay tableau. ñu organiser ko. comme am nay tableau. boo ñëwee ñu wan la fi ñu ko denc xanaa sax ñu ci bari ba sax dañuy xam kii waaye fee lañ denc sama yaay naa ko yóbbu ufal ko sama yaay ak naa ko yóbbu ufal ko sama sëriñ mel ne armeel yi day àdduna xanaa même àdduna gi nga nekk sax da ngay dëkk fii sa yaay dëkk fële nga dëkk fii sa sëriñ dëkk fële. waaw mais lu tax ñu ne maanaam nit ki su faatoo rek dañoo war a dem ufal ko maamam ak ufal ko yaayam nit ki suuf la jóge woon faatu nañu ko suul ci suuf jeex na. mu jeex même boo ñëwoon yow ci armeel yi ñu ne la fii armeel yi fi lañ denc diw boo ñaan dong ngay man te yàllaay nangu. boo demoon ba tim bàmmeel bi itam ñaan dong ngay man waaw am na ci ñoo xamante ni xamuñu fu ñu denc seeni parents xamuñu ko. ndax yaa nga dëkkoon Baba Garas wala nga dëkkoon
tiir bona wala nga dëkkoon feneen sa yaay wóor na leen ni rob nañ ko foofa te armée leen ne foofa rek wala sa papa léegi lan moo la liyee ak moom ñaan dong moo la liyee ak moom ñaan rek moo la liyee ak moom ak di ko saraxel ak di def lu baax sa xel dina ci moom yàlla di nangu loolu mais am ma jóg dem ba ca armeel ba tiim ko tibb suuf si bari ak yooyu yëpp maanaam nekkul loo xam ne lu lislaam digle la lislaam li mu digle rek mooy bu fekkente ni bi say wayjur dañoo faatu wala sax ñi ngi fi del jaamu yàlla dañuy am sa jaamu yàlla ay si maanaam loo jaamu yàlla rek dañ ci am bu ñu dee ay jullit boo saraxee dañ ci am boo jàngee alxuraan dañ ci am kon yow baaxal rek yow boo baaxee rek loo def rek am nañ ci ndax ñoom ñooy sabab bi nga xam ne ñoo la fi indi te lu baax lu nekk yaa ngi ko njëkk a xamee ci ñoom kon armeel yi Mbàkke moom buñ ci teelu te jóg ci nii ma gis ci armeel yii fi nekk nii tabax bi man jàpp naa ne war naa mën a ñàkk war nañoo mën ne kenn duut fi tabax war nañoo mën tamit def ay alignement daan ne fii ñi maanaam ñi am taay sangam fii la ñu ne ñu gudde 1 mètre fii la ñu ne ñu def benn rang ñu gudde 2 mètres fii la ñu nekk après ñu def ay tableau mais ay fii la ñuy denc ñi ak fii la ñuy denc ñi ak fii la ñuy denc ni loolu moo andi problème yi armée yi ñuy def itam c'est la même chose rek armée yi ñuy def nii maanaam armée lii maanaam matériel yi ñu fiy yóbbu suuf rek lañ fa soxlawuñu fa leneen suuf soosu lu ñu koy doyee mooy ko faatu ñu dugal la ci biir matériel yi adduna la amal njariñ mais amalul njariñ gis nga boo ne woon ba ca armée li nga yore fa xaalis bi amul la njariñ parce que doo fa gis kuy jaay mu kon naka noonu néew ba ñuy rob bu ñu ko robaale woon xaalis bi mu amul ko fa njariñ xaalis fii la yem ak matériel fii la yem ci àdduna bu dee barzaq wala yowmal xayaam sawaab moo fay dox mooy ab yool léegi nag li nga xaalis bi nga yore mën nga ko wecceeku sawaab boo demee mën koo jariñoo mi ngi mel ne ku nekk Italie wala mu nekk France wala feneen xaalis yooyu dox foofee bu bëggee ñëw fi da koy wecc ko mais soo ko fi indaalee du la jariñ dara kon loolu mooy matériel yi ñu yore nii mën nañ koo wecc ko waaye nag bu ñu ko wecc ko wut ca jëmmi armeel yi du fa jariñ dara armeel barsàq la amul tëgg amul coow amul dara ña fa nekk nemm lañ def te buñ jugatee yàllaa leen yëkkati mu yomal xëyaam kon suñu bëgg àdduna gi nañ ko yemale ci àdduna sii tooñ ko yóbbu ci armeel waaw waaye bu ñu ko yóbboo ci armeel moom rëyut ku ne xam na ne ay armeel rëyut bagage yi àdduna yi boo ko fu yóbboo dee daal di fees léegi bu feesee nag dañ la wutal yeneen armeel yoo xamante ni bii bala nga fa àgg di nga daw 20 kilomètres 10 kilomètres ndax am na armeel yoo xam ne da ngay yenu képp yóbbu wala ñu teg ci sareet jege la nga nekk fi bëgg àdduna di tabax ak di móol ak lenn li nga dugg ca ba mu xëy fees yaa ko feesal te foofu ay nit lañ fa waroon denc nga dem yow denc fa ciment ak i móol ak i karo kooku ban njariñ la lay amal ah maa dañoo war a dellusiwaat suñu xel yi doon ay nit yu nite armeel ay tabax amu fa njariñ ay arminion amu fa njariñ la fa am njariñ mooy nit ki faatu ñu yóbbu ko fa denc ko fa di fa dem nag di tiim nit ki xam ne nit ki nekk fii yow mii di nga ko fekk si fii loolu Sëñ Tuubaa nee na day raxas ab xol bu tilim loolu da koy raxas dem ci armeel ak jàng alxuraan nee na xol bi su fekkee dafa tilim boo jàngee alxuraan ba gis li ci yàlla wax nee na day raxas sab xol dégg nga nee na tamit dem ci armeel kazalika na ko noonu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere woon na ko ba yàgg mu ne dee leen fa dem tax ndax ngeen waaroo fa waaye bu fekkee ne boo fa demee matériel yi nekk àdduna moom fa lay wulee ñaaye loolu moom mooy xatal ko rek boo ko xatalee nag bu feesee ñu wutal la feneen foo xam ne bala nga faa doo fa mën a dem armeel yi itam jàpp naa ne waroon nañu mën a fexe ba mu bari nag ba mu bari ba nga xamante ne bii tey ku am nit ku faat da ngay sang rek yóbbu fa daal denc waaye nag bu nekkee fenn rek it sori lool ba nga xam ne néew yu doole yi mënuñu faa jot itam loolu itam jàpp naa ne beneen xat-xat la kon Fallou ma jëloo la kàddu gi rek jërëjëf sant ko bu baax gërëm ko moom Serigne Moustapha Thiam moom la ñu àndaloon seen émission jeunesse consciente comme ni nga xamante noonu lañu leen ko waxee tout à l'heure chaque mardi ngeen koy am à partir de 12h ngeen ànd ci ak El Hadji Fallou Fall ci rajo Baol Média FM 88.5 El Hadji Moustapha dañu lay sant bu baax gërëm la bàyyil nga daal di tàggatoo ñu yëkkati jotaay bi ba mardi incha allah ñu dikkaat fi ak suñu beneen invité. waaw kon li ñuy tàggatoo rek mooy ñoo ngi seede ne yàlla moom rek mooy buur moom rek la ñu war a jaamu gay jariñ àdduna ak àllaaxira
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ñu war a roy topp ko mooy suñu royuwaay suñu mag ñu baax ñi nga xam ne tam ñoo xàll yoon wi jàngal ñu yar ñu tërbiye ñu ba lislaam di agsi fii ñu agsi ñoo ngi leen di ñaanal sama borom mu fay leen gën ji pay adduna ak laaxira ñun ñu fi nekk itam ñoo ngi ñaan suñu borom orienté ñu ci yoon wi wan ñu dëgg te may ñu tawfeexu ñu di ko jëfee suñu borom ñoo ngi koy ñaan mu wan ñu ay caaxaan te jàppale ñu bañ wan ko gannaaw te sax ci loolu ba bañuy faatu ñu ñaan suñu borom mu jéggal xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahuma irham ummata muhammadin rahmatan amma wa sallallahu ala sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. jërëjëf mbokki auditeur auditrice su rajo Baol Média FM sant nañ leen bu baax gërëm leen amoon mbégte ànd ak yéen ci seen émission jeunesse consciente comme ni ngeen koy amee leen chaque mardi à partir de 12h ngeen ànd ci ak El Hadji Fallou Fall tey ñu àndan ci ak Serigne Moustapha Thiam ñu waxtaane la poñ yu bare bari macha allah poñ yu am njariñ di wax ne lépp lañu fi waxtaane yàlla na jur njariñ ci askan bi waaye itam di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm way leen di siiwul sonay programme bu ñu jógee ginnaaw publicité di ngeen fi am seen émission rap pur et dur ngeen ànd ci ak Big Man kon sant nañ leen baax gërëm leen ba mardi incha allah daañu ñëwaat jërë ngeen jëf.